SeneInfo International. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo. internet yi ñuy bàyyi xel ci SeneInfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen di nuyu fas yéene defal tënkub xibaar tey mardi di 15 mars 2022 ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. réewum Sénégal nag ñu ngi tàmbalee di yëg daan yi nga xam ne ñii di waa CEDEAO daan nañ ko réewum Mali ndax xam ngeen ne Sénégal ci zone UEMOA bi moom mooy dëkk bi nga xam ne moom mooy gën a jëflanteel ak Mali ci wàllum njënd ak njaay daan yi nga xam ne nag daan nañ ko CEDEAO ba tëj frontières yi tax na réewum Sénégal fii daal ay marchandises jógeetu fi dem foofu la ci réewum Mali loolu nag Sénégal yëg na ko bu baax a baax ndax buñ sukkandikoo ci direction de la prévision des études économiques nee nañ daal exportation yi nga xam ne kon da doon jël réewum Mali dafa wàcc bu baax a baax ba sax Sénégal kon dina ci perte lu jege wala boog lu ëpp 24 milliards. président bu union des magistrats du Sénégal démb nag gannaaw bi nga xamee ne mu ngi amal ab conférence de presse moom dafa ne duñu nangu daal ak ku mënti doon nga yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg seen kaw wala sax nga leen di attaqué moom nag nee na li nga xam ne moom mooy yoon kenn féetewu ko kaw te it kenn warul jëfandiku ci sa xeexu bopp ngir ŋàññi li nga xam ne moom mooy ay institution yu suñu réew. Ousmane Sonko mi nga xam ne nag dafa gis boppam ci wax yooyu moom amal na ab tontu moom nee na li nga xam ne moom mooy union des magistrats bu Sénégal dafa mel ni daal ab organisation syndicale la te it dañuy def ab parparloo. moom Ousmane Sonko sax mu leen di laaj ñoom ñii di magistrat yi fan lañ nekkoon bi nga xamee ne kii di Adji Sarr ak i ñoñam ñu ngi def ay déclaration ci presse bi. démb waa coalition Yewwi Askan Wi amal nañ ab conférence de presse boo xam ne daal ñoom xamle nañ si ne li nga xam ne moom mooy parrainage bi nga xam ne nguur gi teg na ko ngir élection législative yi ñu dëgmal ñu ne ñoom ànduñ si tey ànduñ ci suba ñoom sax dañoo jàpp ne lii di parrainage bi daal ab système la boo xam ne nguur gi da ko teg rek ngir mën a tànn ñiy dem ak ñi dul dem ci élection législative yooyu. li ni mel lañu nemmeeku ci coalition gëm sa bopp Bougane Gueye Dany ak ñoñam nee nañ ñoom it ànduñ ci li nga xam ne moom mooy parrainage bi nga xam ne nguur gi daal bëgg na leen ko imposer ci élection législative yu 2022. xibaaru Afrique benn ponk lay doon muy fële ca Burkina Faso foofa nag bésub démb 7 personnes lañ fa rey te ñu ko amal di ay nit yoo xam ne daal dañoo ngànnaayu ñoo fa attaqué ay installation yu forage ndox ci dëkk bu ñuy wax Tondri Ulo nekk ci commune Arbenda ci province bu ñuy wax Soum. loolu nag di fësalaat ñàkkum kaaraange bi nga xam ne nemmeeku nañ ko foofale ca Burkina Faso loolu sax taxoon ba ñi nga xam ne ñoom ñooy armée ba nangu woon lii di pouvoir bi ci président bi fa nekkoon di Roch Marc Christian Kaboré. xibaaru bitim réew it benn ponk lay doon muy xeex ba nga xam ne am na fële ca Ukraine te ñii di waa Russie songu leen fi mu nekk nii nag nee nañ ay quartier yu bëri yu capital ba di Kiev ñi nga xam ne ñoom ñooy soldat yu Russie jot nañ leen laal. ci jamono jooju nag am na ñeenteelu waxtaan boo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité Ukraine yi ak Russie yi sumb nañ ko bésub tey bii lii la ñu tey ci xibaar rafet seen taw lañ jox dajal ak jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di SeneInfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu SeneInfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information SeneInfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di hijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy
lépp loo xam ne da di abaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall. da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar. bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Makka yi miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.